بسم الله الرحمن الرحيم. إلى تواليف يقود الله إرشاد لا إله إلا الله. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtar lahu neena ay taalifam mbooleem jubal goo xam ni laa ilaha illallahu dana ko jubal yàlla defal na ko ci wallahu aalam. damma ila amali ahli badri xattiya baaxin li yu jillu xadri. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtar lahu neena mbindam moog jëfi waa badar ñooyam wallahu aalam. ida katabtu farra iblisu bila waqfin wala yura li durrin muqbila. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu ne leeral na battayi ci mbindam ni iblis da leen di daw. loolu war naa tax ku nekk di ci góorgóorlu ndax lépp luy yàq lu ne saytaane rekk la. lu muy daw nag mën nay saxal lool wallahu aalam. shay'ani fil xatti zul hay suumi wa nawaral jinaasa kallu suumi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na sayiduna jibril alayhi salaam da koy dëgëral bu dee way di leeral ay mbindam wallahu aalam. haajat xuluuba jumlatil amlaaki xasaa'idi bi noori sil aflaaki. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na ay mbindam malaaka yépp lay yëngal seeni xol ngir leer yu bari yi ci nekk te tukkee fa yàlla. nañu xoolaat tuuti malaaka yi am na ñuy wax ni ñoo ëpp feppi suuf yi te kenn du ci def bàkkaar ba leen sunu boroom subhanahu wa taala bindee ba léegi te duñu ko def insha allahu taala. te waxtu wu ne dañuy tudd sunu boroom te fekke nañu lu bari. ñoo ñi lu leen di yëngal dooleem kenn xamul fa mu yam waaye sunu boroom daa nangu ay mbindam kemtulaayu jëmmi sunu boroom te loolu mooy dugal na ay mbindam ci moom ba lépp mbindum Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu di yàllay kese wallahu alam. kitaabati kabatatil fujara wa fi sabilillahi lan ujara. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu nee na ay mbindam ñoo dàq yéefari wax na ko ba taay. nee na itam kenn du waranteeg moom ci yoonu yàlla sunu boroom ngir mbindam wallahu a'lamu. dummat kitaabati ladal jasairi li yawmi xaadin biya ha zairi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu ne samay mbind mi ngi mel ni xare Badar bindu yamu doon bind ca géej ga te it ci la sunu boroom subhanahu wa taala defee ci xaajooy ku koy siyaara wallahu a'lam. inna kitaabati lada dawil xumur xad wahanat ba'du makaid al amir. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na ay mbindam ca géej ga moo doye dil pexey buur ba ko doon fexeel. loolu danañ ci jànge ni mbind day def ak a dindi waaye lépp ci kaw pas-pas bi kii bind am ci lay jóge wallahu a'lam. law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil waba'i kullu kafiri in lam yatubu lil ilahi al ghafiri lakin afawtu han jami'i an-nasi li wacci baaxin muhlikin xannaasi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na bu ma bàyyi wutoon bind yi may jihaat ak yeefari danañu mujj ñoom ñépp faatu ci mbas bu ñu tuubul waaye dama leen a jéggal ngir jëmmi yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. naka noonu dañu xam ni di leen jàng du baax ci ñoom moo tax ndegem jéggal na leen ñuy bañ a jàng mbind yu mel noonu wallahu a'lam. haajat makatibi xulubal jundi wa zikruhul hakimu kanzu indi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na ay mbindam day yëngal xoli ahlu badar ñoom la jublu ci jundu ndax bayit ya ca topp moo ko leeral ca xasida gi ñu tënke bi shahri ramadana masasin. ramat xasaidi salata wa salaam lisil mazaya si jawami al kalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na samay xasida waxtu wu ne ñuy jéem a julli ci yonante bi
sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax li gën ci ñun murid yi ñuy néewal lawraat yi jigewul ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaar lahoo ndax bu ñu seetee mbooleem si kari ñett yi ñoo ci gën a màgg alxuraan ak laa ilaha illallah ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te lépp nee na sunu boroom defal na ko ci ay mbindam xëy na mu gën a leer ci biir téere bi wallahu aalam aradat qasaidi laayna fi lbuxur bi man yaquudu lii biha muhura xoor Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaar lahoo nee na samay xasida ñoo ma tàggatal saytaane yi ci géej ga te it ci lay amee cenug jigéene ajjana ci gàttal war nañoo xam ni saytaane sunu boroom dooleel na ko lool kàttan goo xam ni kenn mënu ko misaal lu ko mën a tàggat nag loolee lu rëy la naka noonu nee na ñooy cenul jigéene ajjana loolu li ma ciy xame mooy boo leen di jàng da ngay gën a bari ay soxna foofa wallahu alam hadamtu bil xatti binaa mawti liyanaha wa qad rafa'tu sawti radattu bil xatti mamata kulli man barasani lahu wa garrahu zaman Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo nee na dootu faatu ci sababus ay mbindam ba tey ku koy sóoru faatu ci sababus ay mbindam wallahu alam daa qilaami wa midaadillahu li fasri laa ilaha illa allahu Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo nee na ay mbindam mooy firi laa ilaha illa allahu loolu xëy na mu jublu ci wéetal yàlla sunu borom subhanahu wa taala wallahu alam isam tadaxatul muntaqal lasi sabax tafdilahu bakkal lain wa abaq Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na bu ma dee tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama saytaane day jooy di daw wallahu alam karamati xattu yaddi wali jasab ahsamahu rabbi bi xatti fan jasab Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na karaamaam mooy bind yi muy bind te sunu borom def na ci lismullahi al-azam wallahu alam laqanani fil xatti mu'til waxyi walil jinaani qaada umril muhyi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo nee na yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo koy buy bind ak dundam itam yàlla sunu borom yóbbu na ko ajjana wallahu alam iza katabtu aw qara'tu jaa ilayya ma yuhaqqiqu rajaa Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo nee na saa su ma bindee wala ma jàng gis luy dëggal sama yaakaar xasida gi ci an moomu la làqu wala ma ca topp wallahu alam lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo nee na daa yéene luy yeesal sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam ci mbind te loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ko ci dimbale wallahu alam barakta li ya rabbi fi xurufi wa gayriha wa jutta bil maarufi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na sunu borom barkel na ay mbindam ak léppam wallahu alam malaktuhu xatta yadi sinina wali idaya wajjahal anina Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na ay mbindam lépp jëmale na ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam ay at moo tax ay noonam di jooy fu ñu toll wallahu alam naajaytuhu bi fulkiyal mashxuuni wali yaquudul bishra kulla xiini Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na fulkul masoon dama ci doon déeyanteeg saa borom ba tax waxtu wu ne mu may andil ay mbégte wallahu alam malaktuhu xatta yadi muhtasiba wal xattu lii xayran kasiran salaba Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na samay bind féetale naa ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama di ci sàkku tuyaaba waaye loolu andil na ma yiwu bari wallahu alam isam tadaxtul muntaqa shujaa saaqa li gayri badanil awjaa Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na bu may tagg yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama samay mettiti yaram day dem loolu man gis naa ko ci booy jàng ay mbindam itam wallahu ahkam tuwassilu aqlaami
ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama aghna Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo nee na képp kuy jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ay mbindam dalay àggale ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala wallahu a'lam yusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kullalah Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo nee na ay mbindam day àggale ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala képp ku ko sopp ci ludul wéetaay ndax mooy dàq képp kuy ab fokat ñaari bayit yi dañuy firente jaamu gi mu wax mooy sopp gi mu mujj wax li waral du jar wéet itam mooy moo lay fegal lépp lu taxoon ngay wéet wallahu alam raddat kitabati ladal buxuuri ila siwaaya xiyalal madxuuri Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo nee na samay mbind mooy dàq pexey seytaane naka noonu ku leen di jàng te saxal leen dana dem banaagu ci yow ni mu naagoo ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtarlahoo wallahu alam isa katabtu aw qaratu xaada liyal badiu fadlahu fan xaada Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtarlahoo nee na bu ma bindee wala ma jàng sunu borom subhanahu wa taala mi fente lépp andil ma ay ngëneelam loolu li muy tegtale mooy lu kenn mësta am lay doon moo tax mu wax albadiya wallahu alam yahtazu harshu rabbina alazimi min qalami ihtizaza di tahzimi waaw kay bayit wi leeral na li Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo waxoon ca gannaaw kon yëngu ko xaras màggal mbindum sëriñ bi rekk la du leneen naka noonu sàbbaalu malaaka yi alayhimu salaam wallahu a'lam rafa'a ma katabtuhu min asashi munabbihan fi rafahi fi hamsashi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo nee na mbooleem li mu bind dale ko ci asas lépp sunu borom nangu na ko yëkkati na ko yóbbu arasa kursi wallahu a'lam baha bi xattiya ibadallahi allahu qat'an daaka fadlullahi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo nee na ay mbindam sunu borom da koy puukare woo jaami yàlla yi te ñooy yonente yi sallallahu alayhi wa sallam ak siddiq yi mel ni ku def lu rëy ci ñoom mu ni la ndax gis nga mbindum xaadimu rasul nga ni ko anamu mu wan la ko lii mi ngi ci xasiida gi ñu tënke laqad kaana fi qasasihim ibra li ulul albaabi ma kaana hadisan yuftara wallahu a'lam mel na ni sunu borom subhanahu wa taala matal na li ñu jublu woon a andi ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtarlahoo maa ngi tuub tey jéggalu mbooleem li ma ci wax lu dul noona te koy jéggalu ci sama mbindi yépp yawey ak yi ñëw tey ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu nangul lépp te saxal leen te barkeel leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtarlahoo fi daareni amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin foofu la yemale téere boobu mu tuddoon dooley mbindum Sëriñ Tuubaa mu doon lu fees dell ak njariñ doon njariñul jullit yépp rawatina nag taalibe yi ñu ngi ñaan nin ko baaxoo ñaane Sëriñ Alaaji Mbàkke mboolem liggéey bim def lépp yal na ko Sëriñ Tuubaa tawfeexale ak nangu dugalal niñ ci biir nangu googa ak mboolem jullit yi ci sonn ak ñi koy sonn ci anam guñ ci mën a sonne di ko ñaanal suñu borom it gën a wéral aw yaramam guddal fanam ci barkeb min doole minum Sëriñ Tuubaa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin